dal leen ak jàmm ñu koy tàqat yéenekaay xëy noo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay dikkaat na ci suspension procédure domaniale ak foncière mbir ma naka bal ba tàkk na Bassirou Diomaye Faye jël na ab dogal victime yi nga xamante ni ñoo nekk ci looleem ñoom ñëpp naka sintoon ni ñoo ngi ci guddi gu bët setagul ubbil yéenekaay bi nee na mesure boobee naka mu ngi laal zone yi nga xamante ni ñoo fare ci diwaanu Ndakaaru Thiès Mbour ak ca Saint-Louis reportage bu yaatu naka la ca corniche ba ak ca bande finao lañ ca dal dee def yéenekaay bi ne képp koo xamante ni si yaa ngi doon tabax foofee ak a jekki-jekkal bu yóbboo nga xamante ni si mbir mi moom Bassirou Diomaye Faye dàkkal na ko enquête yéene kaay ci la xëyee nee naka ñiy tabax ci littoral bi Diomaye Faye yàq na lépp nag rajaxe na lépp ndax daal dinaa tere lépp fi mu toll nii naka faaw gaa yi xaar ñu xool càmbar mbir mi boo xam nan lay mujjee service yi naka taxaw nañu fi jël décision boobee nag dal di koy def ay arrêté ci tabax yi nga xamante ni ñoo nga am ci corniche bi ndax mbir mi jàpp ne corniche bi ni ko gaa yi pàccoo caxat-caxatee ko moom dafa yéeme lool lii yéeme kay bu yeboo ñu xam ne naka fi mu toll nii taxaw na suñu kanam ne cobboñ moo di rek l'accident yu bëri yi nga xamante ni tàmbali yu bëri ni ki démb naka ci diwaanu Ndakaaru beneenu accident dal di caa am kenn ñàkk na ci bakkanam benn bus ligne 32 moo fa dal dee xalangu ca pont EMG yéenekaay bi ne fi mu toll nii naka kañ la ñuy tàqale ko yooyu accident yéenekaay bëri xëy nañ see dikkaat lii yéenekaay xëy dikkaat naka moo di Diomaye mi bloqué naka délivrance yu boo ak lourde conséquences yi nga xamante ni moo si dal dee topp corniche bi ouest Guédiawaye Malika Daga Xolba Thiès Mbour 4 Saint-Louis Bawa Hangar Plérin yooyu yëpp naka bokk na si zone yi nga xamante ni si lim nañu ko fi mu toll nii naka ña fa doon tabax ak a jékki-jékkal ak utu kër naka bi yóbbu ñu xam ne seen mbir moomee dal dinaa yàqu Diomaye Faye marqué na ses empreintes litige foncier ak accaparement du domaine public maritime yéenekaay bi ne fi mu toll nii ba ci Diomaye Faye taxaw na ca arrêté loo na nag képp koo xamante yaa ngi fa doon tabax ndax jàpp nañ nag na ko mbir mi xaacoo nañ ko paccax-paccaxee loolu moom du mën a ne beneen ni ko jiyee Dakar Express xëy na koo fasal nee na nag ñoo xamante ni si dañoo jëloon ab gaal di dem Espagne yéenekaay bi ne seen gaal googee nag moo mujjee suux juróom-ñeent ca ñoom naka migrants yooyu si 60 nag ñoo daal dee sauvé ñi sa des yëpp nag ñàkk nañ seenu bakkan ci biir ndox mi ñeneen ñi nga xamante ni si taxaw nañ naka ngir grève moo di waa Dakar Dem Dikk grève spontanée à Dakar Dem Dikk nag le trafic arrêté yéenekaay bi ne trafic ba dañoo jékki saay rek arrêté ko la ñuy bëgg rek moo di ñu càmbar xoolaat leen bu baax seenu anam bu liggéey ak seen condition xamante ni si dañ ko war a teg ba mu gën a ñoŋ le Dakar waaye yéen kaay dikkaat ci mbiru Bougane Gueye Dany ak affaire opposant bi nga xamante ne moo ko lëkkale ak waa Bimao ak banque boobee naka tribunal du commerce de Dakar daal dina tranché Bougane Gueye Dany moom yéen kaay bi ne ñu ngi xaar ci moom mu dal dee fay lu ëpp naka 700 millions yoo xamante ni si war na koo jox boobu les banques lii quotidien xëy na samp ab laaj ci arrêté te nga xamante ne amal nañ ko ci liggéey fare ci littoral bi laaj woowee kay moo di ana lan moo tax rek Atopa dal dee def lu ni mel lan moo tax muy daw bay daanu lan moo tax Atepa boobee di annonce nouvelle bi laataa sax kilifa yi président de la république di ko annoncé ci ñeel naka arrêté liggéey yi nga xamante ni ñoom da amal ci littoral bi Atepa défenseur du littoral yéenekaay bi ne ndax da cee am intérêt bu mu dal dee nëbbu ndax am déet ndax yéenekaay bi ne na mu jege woo ak kilifa yu bees yi fi ne nag ndax loolu du tax rek mu am ay marché yoo xamante ne si moo ñeel aménagement littoral bi yooyu yëpp nag ab laaj la woo xamante ne si yéenekaay bi xëy na koo fasal ndax Atepa moomee moo njëkk a bàyyi bomb naka xibaar boobu nga xamante ne si moom Bassirou Diomaye Faye jël na ko ngir dakkal lépp luy tabax naka ci littoral bi tribune yéenekaay dikkaat ci accident yi nga xamante ne si bëri na lool yéenekaay bi ne gën caa tuuti fukki doomi aadama ak juróom-ñeent yoo xamante ne si ñàkk nañ seenu bakkan juróom benn fukk am ci ay gaañu-gaañu ci 72 heures maanaam ci diiru ko ñetti fan kepp Sénégal naka fi mu toll daanaka l'accident yi moo ëpp foofu lu muy faat ci ay bakkan que yeneen yi jàngoro sax fii ci réewum Sénégal ak politique de bon voisinage naka Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaarandi niki tey ji ca Guinée Bissau gannaaw naka ba mu jógee ca Mauritanie dem ca Gambie moom naka fi mu toll fascinant seeti réew yi nga xamante ni si ñoo dig digaloo ak réewum Sénégal naka ngir séq ak ñoom ay waxtaan yoo xamante ni si seenu développement mun na ànd de noo tax naka Bassirou Diomaye Faye moomee ñu ngi koy xaarandi ca Guinée Bissau niki talaata tey jilee mbir yaa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg